maanaam maa ngi leen di ziar xam naa sama vocal laay def rek dem dugg ca mbaar ma ndax 3 heures jot na dem jàngale yi incha allah rabbi maa ngi tuub bu baax na ci débat bi bëggeewu ma ko woon comme maanaam xëy na ñenn ñi niñ ko xalaatee ak yooyu waaye man ay laaj laa ci doon dugal rek ak ay taw di xaat yoo xam ne dama koy def ngir ne man ci sama côté man sama xalaat yambar jàppewu ma ko xas jàppewu ma ko saaga waaw jàppewu ma ko loolu daal. Am na benn kilifa bu waxoon lenn ci nasaraan si daal ne ñoom dañoo ragal ba doon jong ngeen baal ma ci kàddu googu dañoo ragal ba duñ dugg néegu góor boobu waaw dañoo ragal ba duñ dugg néegu góor comme ni ko wolof di faral di waxee ci wax ñu gën a teggin loolu aw xas la yaakaar naa loolu aw xas la xasu rëy la sax du xasu ndaw maanaam yambar man ba keroog jant bi fay du ma ko jàppe saaga déedéet du ma ko jàppe soñu ku yambare dañu naan da ngaa yambar ngir bëgg mu jàmbaare ngir bëgg mu jugee ca lem ni dem ci njàmbaar waaw dem ci njàmbaar daal waaw waaye yambar moom man jàpp ma ne saaga la jàpp ma ne xase la serviteur it wax dëgg yàlla maanaam parti politique la boo xam ne fam sosoo mooy université Cheikh Anta Diop nga xam ne 3AD la mooy aide aux assistance des daara nga xam ne moo mujj tudd Ar-Rahma loolu mi ngi dox Ar-Rahma association la boo xam ne dañuy nekk di dimbali di def ay don ay don de soi def ay maanaam social ci yenn barab yi hôpital yi ak yenn ci daara yi am na sax daara yoo xam ne la fa waa Ar-Rahma def bu fa buñ ko fa génnewoon daara ji day tas xam naa ko am nañu ne ci groupe bi te xam nañ ko waaw Ar-Rahma googu nag ña ko sos ñu ci bëree ñu ngi ci biir serviteur kon président Pape Djibril Fall naka jekk ni ngeen ko xamee noonu laa ko xamee ci bi muy nekk université Cheikh Anta Diop foofu la commencé génn ci bourse bi mu am akus néew fa la commencé génn di maanaam def social waaw di def social te xam ngeen ni bourse jamono yooyu ak bourse léegi bokkul bourse léegi moo gën a bari ak bourse jamono yooyu ba pare nekkutoon koo xam ne daa juddoo Dakar ay famille nekkuñu woon Dakar caajaay la jóge ñëw Dakar kon ça veut dire que dana am lu mu soxla loo xam ne moom ci boppam lay ñeel waaye dana am lu mu soxla loo xam ne da koy bëgg a defal ay waajuram wala ay maam yu bàyyi caajaay kon kooku amoon na ngànt ngir def yu bëree bëri waaye teewul mu takk biiram maanaam wàññi ay bëgg-bëggam ba bay dugal loxoom ci dimbale ay nit ñoo xam ne xëy na amaana li muy am ñoom duñ ko am benn parti bi sosoo maanaam président Pape Djibril Fall nekk na ci journalisme jaar RTS ba ci fi mu jaar mooy CESTI jaar RTS jaar 2STV jaar fu bëree bëri ba egsi TFM ba ni mu siiwee TFM musta yëkkati ci biir plateau yi ma tudd nii benn baat boo xam ne maanaam dañ naan lii dafa ñàkk teggin musta am tim na micro ba tàyyi mu soox luñ ko xeebe baatu yambar bi mu wax tamit bu fekkente ne maanaam lu ñaaw la lu ak xaste la wala saaga amaana kon ñu bari duñ ko jëfandikoo depuis démb ba léegi man démb ba ma jógee jumaay Tuubaa ki ma dem këram kilifa la gu mag boroom xam-xam la boroomu leer la ku jub la ku baax la ku yaru la ku am teggin la bi ñuy waxtaan ci baat bi def ne président Pape Djibril Fall li mu wax am na solo li mu wax lépp am solo waaye baat bi day baatu politique da koo jëfandikoo ngir politique wallaahi ni la ma ko waxee da koo jëfandikoo ngir politique waaw mooy da koo jëfandikoo ngir politique mooy ngir maanaam wax ji am na solo waaye ñi muy waxal comme ay wujjam lañ faaw mu am lu mu leen sànni ndax ay wujju lañ duñu wallaahi te moom kooku may wax ni àndut ak président Pape Djibril Fall nii la ma ko waxee démb fa laa nekk depuis 15 heures fa laa nekk ba 22 heures yàlla xam na ko sama wëlëral sama xarit la ñàkkul ne am su ma tuddoon turam fii dana am ñu ko xam ci biir groupe bi am nañu ne ci groupe bi ñu ko xam kon ça veut dire que ni politique moo tax mu tudd ko moom àndut ak président Pape Djibril Fall donte ni baat bi neexu ko ndax ñam àndal lañ ko wax waaye jàppewu ko saaga moom jàppewu ko saaga jàppewu ko xas donte ne neexu ko ndax ñim àndal lañ ko wax moom it naqaru na ko ndax nee naa ko yow c'est pas la première fois ngeen naqarlu discours président Pape Djibril Fall mos a def discours ba nga ànd ci ak moom ma ne ko yaa ngi ni toog mos a def discours ba nga ànd ci ak moom loolu mooy sabab bi tax àndoog moom kon tey boo ñëwee di ñaawlu li dama koy yóbbu ca nga naan ñaawloo yële rek noonu rek foofu rek laa ko yóbbu mais man
sama conscience laay waxee ak sama diggante ak sama borom jàpp ma ne yambar saaga la jàpp ma ne yambar xas la jàpp ma ko. bu ko keneen waxoon ko du président Pape Djibril Fall du ma ko jàppee loolu. am nañu taxaw assemblée wax fa kàddu yoo xam ne bu ko président Pape Djibril Fall waxoon du ma ci ànd ak moom wallaahi lancé du ma ci ànd ak moom mais daal pour mu leer daal man fi ma féete mooy yàmba jàpp ma ko saaga koo xam ne jàppee na ko saaga nag man sama kàddu kon maa ngi lay jéggalul président Pape Djibril Fall rek nga jéggal ko rek xam ne amaana da ngeen cee wuute gis-gis comme ni ma ci wuuteeg yow gis-gis rek waaw amaana loolu rek la waaye nag serviteur moom méthode bañ amoon lañ am ba léegi mooy duñ xas kenn duñ saaga kenn duñ dàggasante kenn dàggasante ñaara koy def te ñun duñ dàggasante ñun amuñ jotu xuloo ñun duñ dàggasante ñun bañ nañ ko sax booy wax dañ ne boo indee xuloo di wax dañuy noppi déglu la boo noppee ñu doo ko wax ba ñuy ne ci télé ba léegi duñ xuloo duñ dàggasante duñ saagante itam loolu defuñu ko ngir politique ngir bëgg nit ñi topp ñu dee dañ koo def ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala waaw baat bu ñaaw du génn ci seen làmmiñ jëm ci nit ci ay saaga ki xaseeg yooyu du ko def waaw du ko def de te ñun ñii duñ ko def yéen it du ngeen ko def waaw ñàkk ngeen koy ñàkk a def ak principe boobu gëm ngeen ko gëm moo tax ngeen ànd ak moom moo tax ñu ànd ak moom. maa ngi jégalu ci kàddu yi ak vocal bi xam naa xaw naa gudd waaye li mat a leeral rek leeral naa ko mooy man yambar jàppewu ma ko saaga jàppewu ma ko xaste waaw nit kuñ dénk jox ko lépp newoon mën na lépp mu ñëw maa ngi ci ñaar fukki weer lam newoon mën na ko bu dee fukk la juróom-ñeent yëpp mënu ci dara ba pare mu topp di wax loo xam ne depuis 2024 la ba léegi ni diw moo nangam waaw di opposé wu 10 ans di dénoncer ay sàcc diw sàcc la 10 ans fukki at nga ñëw jox la réew mi jox la sécurité réew mi jox la justice bi jox la député yi amoon assemblée bi jox la koom-koom bi jox la lépp jox la avion présidentiel président di dama ko ñëw premier ministre di jet privé yaa ngi dégg président assemblée di am 50 millions caisse noire par mois yaa ngi dégg député di fayeeku fonctionnaire di fayeeku ngir lan ngir ngeen mën a dox ci jafe-jafe askan wi ngeen saafara ko fi ndox amul ngeen fexe mu yegg fa fi courant amul ngeen fexe mu yegg fa fi tali amul ngeen fexe mu dem fa foo mu hôpital ngeen am fexe mu am fa foo am hôpital te manqué ay médecin wala ay sage-femme ngeen fexe mu mat fa dund ngeen fexe wàññi ko courant bi ngeen fexe wàññi ko sénégalais seen dund ñu ñoŋ loolu lañ leen dénkee réew mi ngeen def fi ñaar fukki weer te defu leen ci lenn loo xam ne mën nañ ko du baaraam lu dul ne diw sàcc la dañ ko war a jàpp ñu jàpp ko tëj kaso bi summi mbalaanu kër lay député jàpp ab chroniqueur jàpp ko wax ci yow dara ñii nga yóbbu leen flagrant délit ñii nga yóbbu leen inscription ndax ànduñoo ak yow nga yóbbu leen 6 mois 7 mois bàyyi leen ñii nga takkal leen bracelet ñii ñu cautionné ñii maanaam nga bàyyi leen noonu lii ñii nga ne dañ leen a bàyyi ngir contestation sérieux te yow la nga waxoon lépp defoo ci dara defoo appel à candidature defoo ko supprimer woo caisse noire maanaam voté woo loi buy xaraamal buy criminaliser góor jigéen ci lépp yaa ko waxoon yaa ne woon fonctionnaire mooy koo xam ne kuñ dénk ab poste warut nekk di liggéey say DG warut nekk di politique say DG ne ci plateau di politique ngay woote ay terrain meeting say DG di indi ay bis di ci ab ay di ci yóbbu te yaa ne woon maanaam kuñ jox poste DG warut politique yaa ko waxoon mais say DG di def lu raw li ñuy doon def démb ñu def ko ci 20 mois te ñee au moins que daan nañ def 1 an 2 ans 3 ans duñ ko def mais yow ci 20 mois lañ ko def lii nag ku ko waxul nag ku ko jàppewul yambar nag yambar la sëñ bi lii jëfee ko yambare la ñu yendu jàmm maa ngi jéggul ci baat bi de bu fekkee daa am ñu may déranger maa ngi koy tuub de waaw maa ngi koy tuub bu baax a baax yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na réew mi am jàmm yàlla na réew mi am xéewal waaw yàlla na jëmaay àggale mandaam ci jàmm te incha allah rabbi bu 2029 mu abal ñu maa mi jox réew mi ku ñu doy te kooku yàlla na doon président Pape Djibril Fall ngeen baal ma de xam nga sëñ Tuubaa daa waxoon ne teggin suñ ko defee ci nit ki tekkiwul ne dañoo yar buñ ko defee ci nit ki tekkiwul ne dañoo dindi yaradi ko ci moom waaw dañ koo def foo xam ne ku man-mani ba yegg ca maanaam teggin la yar la wax ne tekkiwul ne bu nekkee ci nit ki dañoo dindi reewante ci moom ma ne dañoo dindi ñàkk teggin ci moom dañ koo denc fu sori foo xam ne ku mani ma ba yegg fa nag matu koo bañ a woon loolu nag ay wolof la boo xam ne déggin yi baree bari mën na ci juddoo ku mani ba yegg ca matu koo bañ a woon waaw moom sëriñ bi sax ci lu siiw lu wér loo xam ne ñu bari nettal nañ ko ci ay téere
mbuusum xaalis boobu mu sànni woon tubaab ba xañ ko ci jë loolu ma ne sa cee dégg lu bari donte ne am na yoo xam ne man du ma ci ànd ak nit waaye loolu damay bëgg a wax ne maanaam li mu wax ci teggin la fo moom lay layalee wax jooju noonu mooy mbuusu xaalis boobu waaw teggin dañ ko maanaam buñ ko defee ci nit ki tekkiwul ne ñàkk teggin daa dañ ci moom maanaam dañ koo denc foo xam ne ku mani ba yegg ca matu koo bañ a woon nag wolof la joo xam ne ku nekk mu am ni ñu koy interpréter ak ni ñu koy déggee waaw ok ñu yendu jàmm incha allahu rabbi jërë ngeen jëf maa ngi tuub ci kàddu yi bu fekkee da ci am lu ci dëng rek wala am ñu mu naqare rek bugguma naqaral kenn waaye waxtaan la rek ma indi ci sama gis-gis ak sama xalaat rek waaw xëy na keneen ko am sa gis-gis ak sa xalaat ci beneen fànn dama la koy nangul rek waaye lii man sama gis-gis la mën naa jub mën naa bañ a jub waaye nag wax dëgg yàlla yéen samay waay ngeen wax dëgg yàlla ñu bari ci yéen romb nañ sax ci politique ak yooyu xëy na politique moo tax ñu xamante waaye ñu bari ci yéen romb nañ politique waaw te loolu seenu baax képp moo ko waral ak seenu yaatu ak seenu laabiri ak seenu nite waaw suñ fi waxee loo xam ne xëy na am na kum gaañ wax dëgg maa ngi ko koy tuubal di ko jéggul di ko wax ne waxuma ngir gaañ kenn waxuma ngir maanaam merloo kenn wala ngir naqaral kenn sama xalaat laa wax bu dëngee xamal ne ab jaam bu ñàkk solo may wax waaw te nga di la layal ngànt daal waaw di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex defal ñu njéggal defal ñu yërmande barkeb sëriñ bi